voilà vraiment comme ñu saluer xanaa initiative di ñaan nag mu gën a yokk parce que jigéen moo tax te jigéen aussi soo ko jàppale sa bopp vraiment lii c'est à féliciter di ñaan yàlla incha allah rabbi yéen ak ñi nga xamante ni ñooy DRD dinañu def kéem talaay kattan si gox su neexee maa ngi leen di remercier. mais nit ñi di wax dañuy wax ne même état bi sax politique bi muy def du santé bi nga xam ne day dem di faj mais santé prévention la ñuy wax parce que tey jii booy def prévention moo lay mën a dimbale tey jii nga mën a am sa askan gu wér am njaboot gu wér te jigéen kat mooy dëkk jigéen mooy askan ndax jigéen ñi ñooy def ci kër yi ñooy nekk ci liggéeyukaay yi ñooy nekk fépp dëgg la nag góor ñi ñooy suñuy kilifa mais ñun jigéen ñi it bu ñu nekkul ci kër yi du ñu dox kon ñun jigéen ñi dañoo war a am wér gu yaram bu yaatu te gis nañ ne feebar bi nga xam ne tey jii moom la ñu ñëw tey jii may suñu ko fii mooy feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax feebaru ceel bi dafa noppi saa yu génnee rek def na dégâts saa yu génnee rek mënatuñ ci dara kon nag kooku di ko teel a saytu da ciy baax ndax nee nañ feebar boobu mën naa dëkk ak yow fukki at xëy benn jour génn bu génnee nag mooy moom dafa am doole waaye fukki at yooyu mi ngi tëdd di waaj fukki at yooyu saa yoo ko dépisté ñu gis ne moom doomu jàngoro jàng fa ça veut dire que ba ngay nelaw kooku dañuy war a jug ci yow teel laa defaral traitement ay nit a ngi fi di ko amee ñu leen di faj ñuy wér di delluwaat ci njaboot nit koo dégg ñu ne feebar na la ba yaa ngay def hôpital di def chimio ñaan ñu ko yàlla mais bu ci tollee rek ça veut dire que yàqum xaalis la waaye tamit dañuy dab dabaatal rek ndax nit la waaye kooku mënatuñ ci dara kon nag lii ñuy def nii lii mooy liggéey lii mooy li nga xam ne moo tax a jug ñëpp moo tax a jug ONG yi moo tax a jug waa santé moo tax a jug gouvernement bi moo tax a jug bàjjen yeeg nijaay gox yi nga xam ne ñoo nekk ci askan bi di xeex lii dañ ne kat du feebaru ko am alal rek waaye du feebaru ku ñàkk ñëpp lay dal te xeetu dalin wi bari na surtout nag ci jigéen ji nga xam ne dafa commencé sëy jigéen bi dem ba commencé sëy rek moom na la leer na mu ngi koo am à tout instant ki sëyu nit mën na ko am mais day fekk mu doon ja dereetam mais ñi nga xam ne ñi ngi sëy di jot suñuy man wu borom kër ñooñu ñooy ñi ko gën a gaaw a mën a jot kon nag lii mooy wax wi nañu ñëw ñu dépisté wu xool sunu yaram xool sa yaram kat ci feebar yëpp muy tuberculose muy lépp ndax bëgg nañ Sénégal ñu toll fi nga xam ne foofu la yenn état yi toll sibiru bi xeex nañ ci ba sonn mais gis nañ ne yëf yi yoo la ak ndox ak tamit fagaru waaye cancer bi it mën na ñëw def ba def ni nga xam ne état yi gën a am doole sax ñu ngi koy am waaye tamit ay benn lay doon ndax dañ ciy teel a jóg da ngay def jigéen ji war naa toog at mu ne mu leen seeti yaramam solo nag âge ba muy am képp koo xam ne loolu da lay soxalit bu ngeen ñëwee fii ñu ngi fii yéen a ñu ngi tax a nekk comme ni leen ko ñëpp waxee man ni relais laa njëkke woon damaa doon relais dem jàngi école am sama diplôme doog a ñëw nekk ICP kon nag man ñun xam nañ lan mooy liggéey bi te wàllu ICP yi nekk fii yëpp ci loolu la ñuy liggéeyee bëgg nañ su ngeen demee ci seen gox yi wala bu ngeen ñibbi képp koy taseel ci yoon bi nee leen ko poste de santé bi ñu ngi may dépistage gratuit dépistage boobu nag suñ nga ko defalee tey jii boo amee ñu ne la demal nga fay soo amul ñu ne la fagaru nii ak nii ak nii nga war a doxalee loolu dong mooy solution loolu dong mooy fi nekk nii li fi tax a taxaw partenaire yi mooy li tax a jug ñëpp ñoom ñu jël seeni alal ñëw monsieur je m'excuse parce que dañuy présenté fekk ma ko mi ngi wax ne ñoom du wàllu santé rek sax moo leen soxal wala du wàllu jigéen ñi kese moo leen soxla ci domaine yu bari la ñuy def waaye damaa gis ne man domaine bii tey gisuñu lu ko ëpp doole ndax domaine bi mooy domaine bi nga xam ne moo mën a defar réew ndax ak jigéenu réew kat bu feebaree wala ndawi réew bu ñu feebaree réew moom dootul am koom réew moom dootul dem kon nag nañ gis ñun ñëpp na ku nekk doon relais ay satu boo demee da nga ne seen waa koñ waa poste de santé ba ña ngay maye dépistage ndax boobu ba tey relais yaa ngi jóg mais gis nañ ne jigéen ñi waxtu bi wax toog añ la ngoon gaa ngi fi dañuy yendu fii ba ngoon ñu ngi fi ku ñëwee dinañ la mën a dépister defal la li ci wax incha allah bu jëree conseil bi conseil la bu daal di jëree orientation yi dinañ la orienté topp la ànd ak toog yow ñu wax ci santé bi maa ngi remercier ñëpp di gërëm ñëpp dafaase waaw su ma ko waxaatee répétition day ñëw ci temps bi ngi def sant suñu partenaires yi sant leen vraiment li ngeen def ñu leen ko defal na ñoo waroon moyen bu ko defee te amuñ ko leen ñu def lu ko loolu ñoo ko sant man nag damay wax ak sama doom yi ak sama goro yi toog
yéen laay waxal dama leen di sant ndax heure bi kenn ku nekk xam na ni te tey du samedi amul ngeen leneen li ngeen war a def mais seen wér gu yaram moo leen ñor ba ngeen bàyyi lépp ñëw toog kon li leen tax a jóg yàlla ko yàlla sax man nag waxaguma sax fi ngeen toll mu dem sa xale bu am juróom-ñeenti at rek juróom-ñeenti at xale yi ko fa am yeneen ko la ñëw astoo bi ñu ñett yaa ngi fii. ñett yaa ngi fii c'est gratuit man balaa ñuy jëm ci seen âge ngeen di leen di sëy xale yi nañ ci commencé mais bu leen ñàkk xale yi dañuy def ñi mel ni man bu leen kenn dégg xale yi dañuy def nii ak jigéen dañoo bëgg bu leen kenn dégg da ngeen di seet seen wér tegu moo gën faj te it nga commencé faj ci sa âge bu ndaw moo gën nga nekk ba mag am maladie chronique de too mën a fajoon xale yi nañ leen sensibiliser ku am juróom-ñeenti at ba ci fukki at ak ñett na ngay ñëw fii ci madame bi dina la vacciner gratuitement doo sonn doo def dara mu jox la benn këyit nga garder sa këyit boobu bu ëllëgee soo ko waree def sa deuxième dose nga ñëw def ko nekk ci sa jàmm man foofu laa ko di leen sant di leen remercier di sant nag suñu ICP bu baax di sant suñu sage-femme di sant suñu nijaay boobu bii nga xam ne moom du sonn du taay fu ñu nekk rek dañuy ñeme ndax fu ñu dem rek gis ko ci suñu kanam vraiment mu encadré di côté bi lépp di sant suñu première partenaire mu notre maire suñu maire population bee ko ñor askan wi moo ko ñor dëgg la dëkk bi moo tax ne ko day ñu fekkee si lii ndax moom tuutalu dara dëkk bi dafa am ay dëkk ñaanu sañ maama ñun tey ñaanu sañ Ablaye tey si karkat bi ci dëkk bi doole yaayam wàcc liggéey ñu war koo ñaanal tey xam nga yooyu moo daje mais fii kon kenn du fi xaj di sant nag Marie Sobra bu baax a baax ndax ñoom tey ñun ak ñoom yàgg nañu ñun bàjjeen xam nañ ci dara lu nekk defante nañ ko ak ñoom fii kon ñoo ngi leen sant leen ñaanal di ñaan yëf yi gën a yokk ba ñu gën cee gis suñu bopp ngeen doole ñu furna yi ngeen wax nag soxla nañu ay furna bu yóbbu ngeen wax soxla nañu ay damay waxaale sama bopp furna yi soxla nañ ci mën nañu liggéey ngeen moom sama bopp furna yi soxla dañoo bëgg liggéey ak yéen sama daal ñu ko ñooñu nag dañ koy jiital suñu kilifa muy madame Ndiaye parce que moo fi représenté le ministre de la santé et de l'action sociale activité bépp mu ñëw mun ci def ci wàllu wér-gu-yaram mu ne ñu ko jot ndax moom moo fi teewal ministre de la santé et de l'action sociale bi ñu wax ñu leen di remercier bu baax a baax dañoo suñu partenaire de tous les jours Marie Stopes nag ko wax xam ne benn ONG la ci xeex dette yaay ak doom te ku wax xeex dette yaay ak doom affaire jigéen wax affaire xale tout temps Marie Stopes nag dafay yëngu ci dépistage cancer du col ëpp na fukki at yu nekk Sénégal yi intervention dañuy def planning familial dañuy def dépistage cancer du col en même temps jigéen bi nga xam ne saytu nañ ne gis na am na ne njort nañ ne feebar bi moo nekk ci moom am nañ appareil boo xam ne da koy faj da koy traité te am nañ clinique tamit fii mu ngi nekk fii HLM Grand Yoff mi ngi nekk Padois si moom en face stade Léopold Sédar Senghor ñoo jàkkaarloo clinique yi te matériel baa ngi fi jigéen boo xam ne saytu nañ la xool nañ ne ni yow dañoo njort ne cancer bi moo nekk ci yow ñëwee foofu dañ lay jël en charge incha allah dañuy fajaale tamit ay feebaru sëy li ñuy wax des infections sexuellement transmissibles loolu tamit dañ koy fajaale dañuy xool uti jurukaay jigéen ji nga xam ne tamit toll na ci am doom te mënagul am doom tamit dañ koy defal traitement ba yàlla mën na koo dimbale ba mu am tur la maanaam dañuy faj ci wàllu yaatu na daal même consultation pédiatrie tamit dañ koy defal maanaam consultation xale yi ñi ngi remercier bu baax partenaires yi parce que ànd booloo ak ñoom madame Kanek ak waa kii waaw c'est pas la première fois am na la fois passée nekkoon nañ ci beneen poste de santé cité Sonatel ñu defoon activité bu mel nii yaakaar naa ne lii firndeel suñu collaboration bi ñu am ñun ñaar bañ a dugal nag ci kàddu yi di remercier ñëpp ngi sant ñëpp di wax ne jigéen ñi tamit gàcce ngaalaam parce que ICP wax na ko léegi lépp lu fi baax rek ci société bi jigéen moo ko baax kon yéen bu ngeen yëngu moom maanaam société bi dem waxtaan bi ñu fi nar a def nag ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax bu ngeen demee ci njaboot ga mooy jigéen ñi nga xam ne nekk ñëwaguñu ñu daal di ñëw ñu jëriñoo ci parce que njëriñu askan wi yëpp la di remercier ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf merci